daleen ak jàmm amul démb ca APR l'observateur ne secrétariat exécutif national ba APR ñoo doon daje démb seen biir waaye mer ba futt lañ def ñi fidèle ci Macky Sall ñoo ne gars yi demoon ca dialogue ba bokk APR te APR yabalu leen faw ñu raq seen digg journal Uri 15 angul ko nis bi ne réunion la boo xam ne ci règlement de compte la mujjee ña demoon ñëpp nag Abdoulaye Seydou Sow moo ca gën a bett waa APR Les Échos ne réunion ba daal tàngoon na ba am sax ñu ne ña teewoon ca dialogue ba dañ leen a war a dàqe APR waaye yéenekaay bi nee na ñoom it dialogue lañ mujjee ba jàmm dellu seen biir dialogue boobee Walf Quotidien xëy na di ko càmbar ci biir journal Front de Terre bi Ibrahima Bakhoum di fa leeral ne biib dialogue Pastef képp moo cay gagné Sud Quotidien ne dialogueur ya daal yeexaluñu mbir ya ñetti commission lañ taxawal ngir càmbar ñeen fukki thématique diplomatie Sénégal bi ndax dafa ami lënt-lënt Les Échos ne lajj gu réy ga Amadou Hott def ca BAD di Banque africaine de développement laaj na ay càmbar yu xóot ba ci jëflante ci diggante Sénégal ak yeneeni réew yu ci mel ni France Sénégal Côte d'Ivoire premier ministre di Ousmane Sonko soobu na ci jëflante gi Le Soleil national ne Alassane Dramane Ouattara dalal na Ousmane Sonko ci audience ñaari kilifa yi waxtaane fa ponk yu bari yu yitteel ñaari réew yi L'As Quotidien ne Ousmane Sonko kay jëflante gu yees peq la ca bëgg journal L'Info ne ak lu gën a dëgëral lëkkaloo gi L'Observateur di leeral discours ba fa premier ministre def li def ba ñëpp di ko wax moo di taax mu mag ma daanu ca Touba ba lu gàtt-gàtt fukk ak benn doomu aadama ñàkk ca seen bakkan su aane ñaari ministre ya fa dem muy urbanisme ak intérieur seeni taxawaay ca mbir ma dafa waroo li leer te wóor moo di ne Samuel Sarr wéerul L'Observateur ne loolee sax moo tax ñu may ko bàyyim néggandiku waaye fi mu toll dañ ko bëgg a évacuer bitim réew ngir mu faju warali te beneen bataille judiciaire ndax fi mu toll moom Samuel Sarr yoon mayu ko mu génn réew mi ajjuma ak samedi bii di ñëw la ñuy tabaski Yankhoba Diémé di ministre bi ñu dénk wàllu transport ci journal L'Info di fa xamle ne oto dina am ngir tabaski ji ak ngir dem Popenguine waaye ministre bi sàkku na itam ci dawalkat yi ñu def ndànk te bañ a yokk paas yi Tribune yéene kaay ne xanaa bala nga ni naam nekk fa dëkk bi doxul xaalis amul góorgóorlu sëgg sa ngéem ndax xarum tabaski journal bi des médias bi bind ci aw xatam ne tabaski daan doon bés buy dajale njaboot yi waaye ren boo moywul ku nekk foo xam jëm lay doon l'évidence ne monte naka ay dëmboo ci soppi na der def ko daral ba fay leb lay xar lii tax ba yéenekaay bi gis cay caaxaan yu kenn mënta layal lay jeex na record yéenekaay ne final Ligue des champions 7h ci ngoon Inter bu gañee mooy nekk ñeenteelu yoon mu koy jël Paris nag bu ko jëlee mooy nekk première fois ci taarixam lépp nar a leer tey ci ngoon tey ci gaaw wi itam la àdduna wërngal këpp jaglele xeex tuxum cigarette Tribune yéenekaay ne OMS di organisation mondiale de la santé moo xibaar ne àdduna bi am na lu gàtt-gàtt fanweer ak juróom-ñaari millions yi xale yu amagul fukki at ak juróom-benn ba noppi di moqi cigarette